ñu dellu si waat encore seen plateau sunukaay fii ci sunu label TV ci xolu Sénégal ci xolu sénégalais yi ñu amaat donc mbégte teewaat ak yéen fii nar a waxtaanee toujours li nga xamante ne moom mooy l'impôt comme ni ko en tout cas sénégalais yi di waxee voilà suñu maam yi di waxee l'impôt ci tubaab ñu naan ko les impôts démb ñu tàmbali ko woon dalal ci ki nga xamante ne moom mooy monsieur Baldé mu dellu si waat encore si plateau bi toujours pour continuité bi ci li ñu nekkoon. ma ci dalalaat encore ki nga xamante ne moom mooy donc Malick Sall moom di entrepreneur xam naa tey moom plateau bi du yomb parce que ki di dagg impôt ki ñuy dagg moom bu ñu tasee ci plateau bi moom. non dañuy déggoo. da ngeen di déggoo kon baax na ne ko kon baax na. dañuy teg lépp ci yoon rek. da ngeen di teg lépp ci yoon. kon baax na ànd ceeg ki nga xamante ne moom mooy di jéelu di leen di nuyu bu baax a baax comme nuyu buur di jox donc la parole Papis démb yaa ngi fi woon donc dootoo gan ci kër gi nga bokk bàyyi ñu ganale suñu gal gi Malick nuyu naa la. maa ngi lay fay soxna si. di rafetlu invitation bi ma invité fii donc di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan fii ci Sunuka Label TV donc voilà di wax ne am naa mbégte lool teew fii ak sama naataango bi di ko nuyu aussi di ko laaj nekk suba si cheikh bi siyaar naa la waaye jaajëf d'accord Malick maa ngi naan Malick voilà Baldé Fatou comme ko waxee rek nekkatuma gan ci kër gi donc di am mbégte lool jàkkaarloo fii ak suñu mbokk entrepreneur yi nga xam ne dëgg yàlla ñoom ñu ngi participer ci doxalin réew mi donc dafa am solo ñu koy fàttali souvent parce que ku liggéey ba taxawal entreprise am di fa employé ay ndaw ñoo xam ne ci Sénégal fii lañ nekk donc loolu lu jar a encouragé la te xam na état bi mu ngi leen di encouragé bu baax a baax donc di kontaan rek encore une fois de plus ñëw fii ci plateau bi ñuy sottante xalaat ci wàllum l'impôt. D'accord merci beaucoup DJ Lou. Fatou oui. waaw DJ ci loo ne. sant yàlla bu baax alhamdulilah. naka suba si. ça va ñoo ngi nii rek DJ. merci. naka seddaay bi. sant yàlla alhamdulilah. Bah j'espère que tu es bien couvert. Oui je me porte bien alhamdulilah. kon baax na puisque tu t'habilles comme tu te sens moom y a pas de souci rek. n'est-ce pas nuyu naa la DJ Lo. merci beaucoup Fatou fay naa la. fay naa monsieur Baldé fay naa Malick di leen nuyu bu baax a baax di nuyu téléspectateurs yi sunu Label TV. di leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci yéen Fatou ci émission bu ñuy xaar du lundi au vendredi suñu kaay yi. di leen remercier bu baax a baax nee na amuñu seen fay sénégalais yi rawatina diaspora yi di leen nuyu bu baax a baax di kontaan ci ñoom Fatou. jërëjëf di jëlu voilà tey tamit blanc dóora temps yi daal jàmm nga woote donc waaw temps yi moom bëggoo daray xuloo yaa ngi si jàmm la paix voilà donc di jëlu dañuy xuus toujours li nga xamante ne moom mooy donc l'impôt démb ñu wax ci li nga xamante ne mooy impôt salaire yi tey nag ñu nar a xuus ci li nga xamante ne moom mooy entrepreneur yi ak fayum l'impôt mais déjà monsieur Baldé dinañ bëgg a xam kan mooy entrepreneur ci yéen ñi nga xamante ne yéenay dem di laaj donc li nga xam ne mooy impôt yi kan mooy entrepreneur en fait. d'accord Fatou entrepreneur mooy koo xam ne dafa taxawal benn entreprise. wax naa ko fi démb maanaam benn contribuable sénégalais. mun na bañ a nekk sax sénégalais mais bu fekk lu mu taxawal mu ngi fii Sénégal implanté wu fii ci Sénégal. donc di liggéey di am ay employés. donc kooku la ñuy woowee entrepreneur. mais xam nga jaaykatu gerte caaf bi moom amul employé de moom cundum la ak ay caafam. moom est-ce qu'il est considéré comme entrepreneur. bon xam nga ñooñu wax naa ko fii démb ñooñu du ñu dem ñu ne leen indi leen ngeen fay seen l'impôt. maanaam daanaka ñooñu di leen di neex parce que aussi dafa am barème boo xam ne foofu lay toll pour nga mun a fay. par exemple dafa mooy impôt bu ñuy wax tey mooy impôt entreprise yi maanaam impôt sur les sociétés. parce que dafa nekk l'impôt boo xam ne c'est un impôt annuel. maanaam boo koy fay am dañuy xool sa bénéfice bi nga réalisé at bi passé ñu daal di calculer si bénéfice boobu noonu la ñuy calculer sa l'impôt bi nga war nar a fay. donc noonu la demee. léegi ku am par exemple bénéfice su 500000 nu ngeen koy calculer. bon xam nga kii bi noonu la sax barème entre 500000 ba 5 millions si diggante boobu noonu.
ñooñu am na diggante boobu noonu dafa ñooñu ñoo mën a fay ñuy wax nu mu tuddati sax kii sama camarade bi mu doon expliquer sànq balaa ñuy commencé voilà sel bi donc boo xam ne impôt boobu noonu ci kii bi la jëm ci mairie bi xam nga bu ñuy waxtaan démb impôt bi waxoon nañu dafa am ñaari impôt yoo xam ne impôt yoo xam ne dañ koy yóbbu ci budget état bi am impôt boo xam ne ci mairie yi la jëm d'accord donc ci impôt yooyu noonu nag xam nga impôt direct la te impôt direct bi dafa am impôt sur le revenu moo xam ne moom mooy salaire yi la plupart du temps ak impôt sur les sociétés mooy IS donc ñaar yëpp ay impôt direct lañ donc impôt direct yoo xam ne normalement ci kii bi lañ koy yóbbu ci budget état bi mais dafa am ay impôt yoo xam ne seen kii bi maanaam seen réalisation seen bénéfice tollul noonu maanaam dépassé wul 5 millions donc diggante 500 000 ak 5 millions. ak 5 millions léegi ki def en dessous de 500 000 kooku du fay impôt. kooku comme ni mu ko waxee rek day fay mais yooyu mairie bi ñoo xam moo xam nu koy. mairie yi ñooy ñëw quoi voilà mais kon tey man mën naa taxawal benn entreprise après ma déclaré na man j'ai fait un chiffre d'affaires de 300 000 fekk j'en ai fait par exemple 10 millions. xam nga booy defar sa entreprise dafa am ay fi ngay jaar. dafa am yoon yoo xam ne foofu ngay jaar. bu fekkente ne yow da ngaa am sa entreprise nga ne yow lii ngay gagné. fekk yow li ngay gagné ëpp na ko service administration fiscale bi mën na ko xam. mën na ko xam parce que balaa ngay fay sa l'impôt donc yow da ngay def comme wax naa ko man système sénégalais bi c'est un système déclaratif. donc balaa nga fay yow normal yow yaa war a yóbbu nga déclarer maanaam sa li nga réaliser comme bénéfice yow yaa war a déclarer sa l'impôt. léegi nag administration lu mu war a def mooy instant bi nga déclarer ñoom. day considérer que yow légal nga comme que am nga yéene ñëw déposer bu fekkee ne ñëw nga déposer moom day yónnee ay ndawam ñëw ci sa entreprise daal di def lu ñu tudd vérification bu ñu defee vérification xool ndax méngoo na maanaam li nga koy yóbbu ak li nekk ci sa entreprise kon koy entreprise normalement da nga war a am sa comptabilité boo xam ne lépp li ngay génne ak li ngay dugal foofu nga koy retracer loo xam boo ñëwee en tout cas ndaw ñi mën nañu def retracement xool vérifier carrément bu fekkente ne li nga déclaré ak li nga yor ndax dafa méngoo boobaa ñu mën a bu méngoo wulee rek yoon dal sa kaw waaw effectivement mais j'espère que moom Malick moom yoon du dal sa kaw yow mu tu es en règle waaw mais comme ni ma ko waxee rek affaire yi moom boo tàmbalee xam nga il faut que nga jéem a xool naka ngay nekkee ci en règle ba ëllëg kenn du la mën a indil problème parce que nekk ci yoon moo gën ñàkk nekk ci yoon. moo gën ñàkk nekk ci yoon te sooy liggéey da nga war a nekk ci yoon nga xam ne suba kenn du la indil problème parce que da ngay liggéey donc loolu la quoi. mais tey dina baax nag par exemple nga expliquer téléspectateurs yi. maanaam kan mooy Malick Sall foo jot a jaar. bon man parce que entrepreneur rek bëgg nañ xam fan ak fan yan étape nga jaar quoi xëy na dina motiver aussi yeneen jeunes. bon man su may expliquer fu ma jaar ba taxawal sama entreprise. bon mun naa ne dina nekk loo xam ne luy gudd lay doon. parce que bëri naa fu ma jaar bëri naa yu ma def. donc voilà jàng nga école jotuma jàng école dama jàng daara. en 2005 laa tari alxuraan. donc bi ma taree alxuraan dem Saint-Louis jàng xam-xam mooy jàng Saria. comprendre nga. donc voilà bi ma nekkee Saint-Louis en 2005 6 fin d'année 2007 bon bon ci début année bi la feebaroon. donc bi ma feebaree sama yaay yëg ko wax sama tonton. donc sama tonton intervenir pour ma ñëw fii mu faj ma et tout. donc bi ma ñëwee bi ma fajoo ñibbiwaat 2007 bi jeex donc ci laa ñib si fii Dakar quoi donc si la ne ma léegi sa jàng fu mu toll ma ne ko man de xam-xam laa jàng te amul yemukaay donc voilà. mu ne ma est-ce que bu ma la waxoon nga ñëw fii pour ñu jéem a xool loo liggéey ak affaire yooyu di nga nangu ma ne ko mais pourquoi pas. donc si noonu laa ñëwee Dakar en fin d'année 2007. bi ma ñëwee bon moom yéene moom moo nekkoon ma nekk benn commerçant bu mag. Sandaga am fa magasin. di jaay ay affaire mais bi mu ci waxtaanee ak sama grand frère. daf ko ne kii fu mu nekk nii pour nga jox ko magasin muy liggéey teel na quoi parce que amagul expérience. boobu xale nga quoi. boobu xale laa amoon expérience donc
mook sama grand frère ñu waxtaan ci man la laa war a def ñu laaj ma leen man aw ma idée. li la jox rek nga liggéey. waaw sama grand frère moo proposé marchand ambulant. donc kon def nga ambulant. fa laa tàmbalee. ci yan tali nga doon nekk. bon maa ngi rappelé wu chinois yi bi ñuy ñëw fii ñun ñoo leen dalal. kon yaa ngi woon ci centenaire bi. centenaire bi man maa ngi woon ci côté ceinture yi quoi. donc bi ma demee ñu yóbbu ma 15000 lañ ma jox. man 15000 lañ laa déparé. 15000 lañ la jox financement 15000 CFA lañ ma finance la ma sama tonton jox. parce que dafa laaj sama grand. ñaata mooy doy pour ma tàmbali. mu ni ko 15000 c'est bon. parce que gars yi d'habitude sax dañuy commencer 10 000. 10 000 donc ñu jox ma 15 sama tonton affaire bi jaaxaloon na ko. 15000 naka la si nit mën a tàmbali. waaw donc ma tàmbali. dem jënd ceinture. ay quelques yu jigéen quelques yu góor. mu wàccee ma centenaire la ma bàyyi. ma dox jëm si biir dëkk bi di wër. di wër xaw ma Ndakaaru dara. boobu ñaata nga doon fay yaa ngi doon fay impôt. bon boobu juuti laa doon fay. juuti waaw juuti. ñaata. donc juuti bi ma njëkkee taseeg juuti mu ñëw taxaw sama kanam dama da ngay fay 100 fa non fukk ak juróom. boobu temps boobu fukk ak juróom la woon. je me rappelle. ma ñëw taxaw dajeeg benn gars mu yor ay papier ñëw na ma ñëwal fay ma ne ko mais lan laay fay. mu ne ma non juuti la quoi. sinon boo fayul damay nangu sa bagage. affaire bi jaaxal ma. xam nga ma dëkkaranteeg moom xam nga. mu jaay ma doole mu yëkkati 100 francs jox ko. mu delloo ma. xam nga boobu comprendre ma. après ñuy dem mu dem taxaw di jaay si des fois da ngay jaay semaine doo jarle. mais toujours da ngay. góor yi takkatuñu seen digg yi tamit. mais xam nga rek. ceinture moom na ma yàlla bal mais si période boobu moom. xam nga boo amee benn ceinture mu nga ko takk lu bëri quoi. ay yoon si jigéen ñi ak si góor yi yëpp. donc man foofu laa tàmbalee. jaay naa lu bëri nag. waaw balaa ngay ñëw ci li nga xamante ne jaar naa fu bëri balaa may egsi si fi ma nekk nii tey quoi pour en résumer rek. pour résumer ko. d'accord comme quoi c'était juste pour motiver un peu les jeunes. que mën nga démarrer gëm sa bopp. après loolu waaw xam nga pour nga nekk entrepreneur moom. non foog nga nekk koo xam ne da ngay am fit. doo ragal. te dara du la décourager. maanaam saa boo yeewoo rek di ngay gën a am courage. c'est important. bu ma jógewee foofu noonu. jaar fi ma jaar yëpp jaay li ma jaay yëpp man lu ma mënti def si àdduna dama daanu. jaay naa bi ma jógee si ceinture yi dama jaay mbuus. au Castor. bu ma jógee Castor wàcc Padoa. waas naa jën. may waas jën ba sonn. ma yenu ndugg ba sonn. jóge foofu yëpp loolu yëpp essuwee ma dem jaay fëgg jaay te loolu yëpp sama waa gaal xamuñ si dara man damay xëy dem pour ñoom maa ngi si ceinture ba tey mais ceinture doxul bàyyi naa ko fëgg jaay bi tane ma nekk si yére yi ba si yàgg ma dem si dàll yi fajar nga yeewu dem jënd raxas ñëw teg après bu naaj bi kee mu wow nga jaay ñëw xam nga jógee foofu noonu après dem ba di dagg ay bal wàcc joor di jaay dem ba si yàgg ma daanu donc bu ma defee lépp nag li ngay daanu bëri na de waaw mais système bi la xanaa sa dàll yi ratax dëkk bi moo demee noonu antidérapant dëkk bi moo demee noonu xam nga tey soo nekkee ci activité boo xam ne li nga siy gañe bëriwul te des fois nga toog ñetti fan doo jaay war a lekk chaque jour war a naan chaque jour te juuti bi di la fa fekk dalay fay juuti bi jugee ci 150 jugee ci 75 jëm 150 xam nga di jëlu oui Fatou waaw non Malick ah Malick la gën a am fit waaw maa ngi koy remercier bu baax déglu naa jaar-jaaram dafa am solo trop maa ngi koy remercier et di ko naan rek bonne continuation mais kii Balde ki nekk sa wet ni moom laa bëgg a wax la xam nga yow Balde lu mu la def waaw non def ma dara juste que ni dama koy poser question rek Malick lu mu expliqué nii du début ba fu mu toll nii tey jaar bu mu daaj ba samp entreprise am yu bëri Sénégal fii yu bëri loolu la ñuy def dañu commencé lu métti mu ñu samp seen entreprise ñoom ñu ñëw teg leen ay impôts yu métti boo fayul mais attends foofu mooy problème bi nag actuellement nii beaucoup de gens beaucoup d'entrepreneurs si difficulté moom la ñu nekk nga xalaat fi ngay jaar ak sa moyen yoo xamante ni 15 000 la débuté daan dooleem di reyante ba mu samp entreprise
am ba mu sant entreprise am di recruter ay sénégalais ay nit di liggéey ak ñoom yow nga ñëw nga ne ko tant que fa yow impôt bi ay double wala triple ngay fay wala ma teg sa entreprise wala et cetera mais attends donc loolu man tamit dinaa si ñëw dig si ñëw problème yi na expliqué ma loolu foofu noonu nangu naa ànd naa ak yow de di jëlu instant yi daal dafa mel ni Malick nga gën a faral que loolu tamit parce que man loolu li mu souligné nii c'est très important c'est très important dama ci am ay questions yu ma leen di poser d'accord raison pour laquelle ma ñoom teg ñi nga leen xam ci ne en plateau tant bi que ay ndaw état yoo nga xamante ne bii tey ñoom ñooy ñëw di ñu tegal yu mel noonu xam nga tey man su ma la waxee fi ma jaar amul fenn fu ma la tuddal ne la état moo ma jox 5000 du banque état du dem lépp amul benn structure foo benn bànqaasu réew mi foo xam ne man dem naa fa pour ñu dimbali ma pour ma def li ma war a def mais déggoo si sama 15000 laa commencé di jug di daanu di jug di daanu te boobu yaa ngi fay juuti di fay ba teg sama entreprise ba nga xamante ne bii tey lu mu tuuti rek bi ma koy teg def naa ci benn 5 millions macha allah tey lu mu tuuti li fa jaar ci ay doomu Sénégal yi nga xam ne ñun ñoo leen jàngal liggéey mat nañ 10 di leen di fay ñi nga xam ne dañoo jàng seen liggéey ba mën jaar fa ba ñu leen di compter tamit mën na 10 ñi fa nekk actuellement dañoo dem sampaat seen i waaw am na ñoo xam ne ñun ñoo leen formé bàyyi leen ñu dem samp seen i kii d'accord mais am nañu tey ñi nga xam ne ñi nga fa di li fay liggéey mat nañu 8 jàpp 9 waaw jeune entrepreneur léegi nag Balde mais loolu moom foog ñu aussi xam naa dinañ ci xuus ci kanam mais dafay baax aussi nga rappeler ñu par exemple quelles sont les différentes taxes yi nga xamante ne moom la entrepreneur yi war a fay maanaam képp kuy entrepreneur waaw xam nga wax naa ko sànq ça dépend parce que bu fekkente ne dañuy basé wu ci entreprise yu mag yi maanaam ñooñu dañuy fay li ñuy woowee IS impôt sur les sociétés mais bu fekkente ne comme kii ni mu ko waxee fii nii impôt locaux yi la yoo xam ne yooyu ci budget collectivité territoriale yi la jëm donc yooyu ñoom sel bi la ñuy fay loolu laa doon expliquer parce que gis nga moom nee na kii am bi wax na maanaam entreprise mu daw la yor maanaam genre kii la quoi genre boutique la maanaam yooyu noonu da ngay fay sel bi boo xam ne moo remplacé patente bu mu doon wax xam nga avant patente lañ ko doon woowee mais léegi sel la te sel bi nag dafa am ñaari façon dafa am sel VA man sel valeur contribution économie locale valeur ajoutée ak sel VL contribution économie locale valeur locative an dañuy xool maanaam sa kii bi nga yor dañ lay imposer si ñaari côté yooyu noonu comme ni nga wax c'est-à-dire que compliqué wul dara compliqué wu fii affaire bi déggoo la rek c'est vrai que état du décourager kuy entreprendre au contraire da koy encourager mais lu tax kon entrepreneur yi di hésiter maanaam dem déclarer seen activité parce que am na entrepreneur yu bëri yoo xam ne déclarer seen activité problème bi foofu la jóge bu fekkee ne yow da nga am sa entreprise yaa ngi entreprendre mais defal comme que système Sénégal bi da laa may yow nga dem déclarer wu yombalal la affaire bi parce que mënoon na ñëw di la imposer sans pour autant nga kii ñëw imposer la parce que ku nekk fay impôt c'est li wax naa ko dem bu ñuy wax lan mooy impôt obligation la pour nga fay ko dafa nekk loo xam ne aussi doo jël say marchandise nga ne lii laa yor jox naa leen ko comprendre xaalis la boo xam ne da nga koy fay yow demal vers service compétent yi nga ñëw nga def say déclaration impôt bu fekkee ne def nga ko du dara du la métti quoi en fait état bi du la teg loo xam ne mënoo ko c'est en fonction de li ngay gagner surtout ñoom li ñuy gagner c'est en fonction de bénéfice bi nga am ci moom lañ nga mën a fayee impôt mais xam nga kuy doog a entreprendre Malick je pense doo amagum bénéfice parce que yaa ngi ciy doog a dugg yooyu noonu lu bëri dafa am lu bëri loo xam ne état bi da koy def maanaam entreprise yu bëri yoo xam ne fekkee ne da nga yëngu ci wàllum agriculture wala affaire yi demee noonu la plupart dañ lay exonérer ci lu bëri durant 3 ans durant 3 ans dañ lay exonérer ci yenn taxes yi fekkente ne li ngay produire la plupart dañ koy exporter dañ lay exonérer comment dire kii douanier bi pendant 3 ans ak yeneen c'est-à-dire que xam nga ñoom dañoo war a dem vers l'information dem uti ay renseignements. te aussi mais loolu si ñi di exporter la am na ñoo xamante ne seen activité du exporter seen activité ci biir effectivement loolu yëpp da ngay boo demee nga laajte nga am ay information yu leer boobaa di nga mën a def say liggéey di fay sa l'impôt sans problème mais bu fekkee ne da ngaa commencé nga ragal affaire bi foofu la ñoom dañuy ragal bu ñu demee état bi day jël seen xaalis non demeewul noonu boo demee yow dañ lay xamal carrément yow li nga war a def
si lépp loo yëngu sa entreprise man lii ak lii laa yor nga déclaré te lu gën a garaaw c'est que ñu bëri dañoo taxawal si seen entreprise dañoo yor seen entreprise mais entreprise bi amul ay kayit xam nga loolu noonu bu fekkee ne état kayit yi mooy yan kayit maanaam xam nga loolu laa la bu fekkee ne da nga nar a taxawal dara da ngay dem par exemple da nga war a am sa NINEA am comme ku nekk ñun dafa war a am carte d'identité yow sa entreprise dafa war a am carte d'identité léegi dañuy laaj Akon moom ndax yow sa entreprise am na carte d'identité wala bu dee fraude nga nag moom wax ko xam nga entreprise nit la comme nit rek day dund te nit moom xam naa yow soo amee sa doom da nga ko wutal di nga ko wutal tur di nga ko wutal kayit ñu wane ni kii nii la tudd fii la dëkk kii moo ko jur xam nga entreprise tamit noonu la entreprise foog mu am ay kayit yuy wane ni lii entreprise la man ba ma taxawalee sama entreprise dama rencontré sama cousin parce que moom si yu bëree moom ay conseiller moom xam nga mu ne ma il faut que nga dem déclarer ko. mais bi nga koy doog a taxawal déclarer woo ko woon. début bi xaw ma si woon yooyu yëpp. du question bañ mais xamoo ko woon. dama ko xamul woon. voilà. donc bi ma demee ba teg ko. dama ñëw waxtaan ak moom. mu ne ma kon comme teg nga affaire bi. foog nga valoriser ko. nga dem déclarer ko. xam nga. ma ne ko fan la ñuy déclarer ma ne da ngay dem APIX. nga demee nga wax sa activité lan la dafa la NINEA dafa la registre de commerce soo fa jugewee nga dem impôt moom soo demee impôt nga yóbbu li la waa APEX si jox ñoom dinañ la won formule yi après nga tànn xam nga li ma lay wax donc pour man compliqué wul quoi waaw donc bu ñu ko tegee si yoon rek comme nu ko sa waay waxee yaakaar naa ne du nekk lu lay gaañ yow waaw yow mii nga xam te ne yaa war a fay impôt mais sànq sa biir wax yaa ngi doon wax ne am na fenn fi di jëlu intervenir nga ne di nga ci ñëw waaw fi di jëlu intervenir te mu yàgg ma soxal mooy xam nga tey da ngay départ ñoom état ñi nga xam ne ñoom ñooy sa nday ñooy sa baay ñu def nii croiser la balaa di la xool nga yor sa 5000 juga ka daanu ñu lay seetaan naan la kaay fay fukki dërëm ngay dem di dem ba teg benn affaire 10 millions ñu jógee fee ñëw rek ne la non tey moom da ngay fay temps xayma rek quoi ñëw rek xool gis ne fii de mu ngi dox chaque jour war na mën a am duñ la laaj sax ndax am nga comptable man sama place bi ñu fay njëkk a ñëw di ma naan da ngay joxe 30 000 laaju ñu ma dara dañoo ñëw rek tëj buntu bi ne ma da nga ñuy jox 30 000 pourtant man am naa comptable lépp lu ma mës a liggéey avant ma ngi déclarer sama entreprise mi ngi si ay documents même avant déclarer woo ko woon yaa ngi doon bind sa comptabilité parce que man dama yàgg am comptable donc laaju ñu ma yooyu yëpp la waxuñu ma da nga war a jaar fii waxuñu ma dañoo ñëw rek ne ma da ngay fay 30 000 tout court xool boutique bi ma da ngay fay 30 000 jox nañ la reçu mais dañoo ñëw xool boutique bi tëj donc ñoom duñ la jàppale dan lay bàyyi ba nga nekk ci benn niveau bi ñu ñëw rek dañu mel ne lu lay déstabiliser geste bi ni ñu koy defee moom mooy li nga xamante ne bii moom la ci loolu doon wax léegi ma ne ko loolu dinaa si ànd ak loolu noonu dinaa ko laaj kii parce que su fekkoon ne yow sa ndaw dafa jóg di daan dooleem nga yëkkati as tuut jàppale ko mu dem ba am fu mu toll nga ñëw ne ko nag léegi comme jàppale nañ la ba nga toll fii yow mii nag da nga war a participer nii ak nii tegal ko mu participer pour que ñu mën a jàppalewaat keneen mais duñu ko dañuy xëy rek ñëw ne dañ lay laaj benn tant de millions benn 1 million wala benn 2 millions parce que gis nañ sa activité te yow ñëw xamuñu yow denc nga loolu wala dencoo loolu te loolu ñu lay laaj tey ndaw yi xaw ma ñoo leen yebal xaw ma yebalu leen ñi nga xam ne ñoo ñëw vers yow dañuy ñëw ne la da nga koy joxe dañ koy joxe léegi sinon dañuy tëj place bi dañuy tëj place bi après am na ci ñoo xam dañuy ñëw tëj place bi yow ngay dem di lebi dem leb say nit wala nga xool foo ko lijjantee pour fay ko pour continuer sa liggéey parce que soo liggéeyul doo lekk doo naan sa njaboot duñu lekk duñu naan duñu la may délai duñu xalaat dañuy ñëw rek ne la dañ lay tëj automatiquement quoi te ñoom état bi joxuñu la dara xamuñu foo jëlee sa investissement te c'est très important ñu ñëw avant ñuy tëj sa activité ñu xool yow fan nga jëlee sa xaalis da nga ko leb wala sa baay moo la ko jox wala yow foo ko jëlee ba pare duñ ko def dañuy ñëw rek daaneel xool foo toll
xool foo toll ci say bénéfice ñoom dañuy ñëw rek daaneel la. Balde waaw lu mu wax loolu loo ci xam. li ma ci xam mooy xam nga fii il faut que ñu génn cadre fiscal bi tuuti. sànq wax na lu am solo c'est-à-dire que wàllum état bi. xam nga l'impôt moom bu ñuy wax l'impôt dañuy wax état bi la c'est normal parce que benn téere la ñu am boo xam ne day wax ci wàllum impôt mooy code général des impôts. te boobu code état bi la. état bi la waaw. bon ce qui fait que moom l'impôt bu muy fay mooy sel bi. boobu wax naa leen ko ci kii bi lay. ci mairie bi lay dem. te mairie bi mooy yónni ay kiyam. ay ndawam ñu dem di def recouvrement bi. gis nga cas bi ni état bi man dama yàgg gëm ni que état bi mu ngi jàppale ndaw ñi di entreprendre. am na ay programme yu bëri boo xoolee boo jëlee par exemple DER bi. délégation générale à l'entrepreneuriat rapide. délégation à l'entrepreneuriat rapide des jeunes et des femmes. yooyu c'est pour permettre pour mën a permettre jeunes yi. ñu démarrer seen activité. pour mën a entreprendre. non compliqué wul. dafa compliqué non compliqué wul. boo duggee ci lien bi ñu la jox. actuellement non xam nga yooyu man gëwuma yooyu. xam nga yooyu c'est vrai que teg nañ ko. dama koy dégg man mosuma fa dem. mais tey Sénégal xam nga su fekkee ne da nga teg benn bànqaas boo xam ne. ay ñu jàppale leen procédure bi warul gudd. waaw loolu lay ñëw ci bal ma nga fi may waxee. xam nga moom mu ngi ne déjà leelu mosu faa dem foofu mooy erreur bi. parce que écho yi ngay am la dañ la naan. non xam nga tey su fekkee ne tey da ngay dem ci benn bërëb bu nga xamante ne bi saa yoo fa demee ñu ne la andil lii jaaral fii tegal la procédure boo xam ne mën nga si nekk. loolu laa lay expliquer. di daw bay bëgg a dee. dinañ déggoo bu ñu kii rek dinañ déggoo. d'accord vas-y. xam nga état bi bu njëkk bi. da nga doon inscrire nga bind sa projet déposer. mais actuellement bi may wax ak yéen nii. département bu ne dafa am bërëb boo xam ne. mooy service de l'entrepreneuriat. boo xam ne boo fa demee nga laaj leen dinañ la teg si yoon. actuellement nii dafa am ñoo xam ne boo ñëwee ça dépend ci li ngay leb. la plupart bu fekkee ne yoroo sa projet. da ngay indi sa carte d'identité sa certificat de résidence boo ñëwee nga wax leen. du mat 2 jours 3 jours. ñu jox la 50 000 bi ngay démarrer xam nga moom nee na 15 000 la démarrer. ñu jox la 50 000 yi ngay démarrer 50 000 yooyu noonu nag ñu ne la. ci 3 mois nga koy fay. boo ko fayee ci 3 mois yi. nga ñëw ñu jox la 100 000. ainsi de suite. mais boobu da ngay fay. juuti wala nga fay patente oui di jëlu. oui Fatou. Balde lu moo ni dafa am solo mais. am na ñoo xam ne est-ce que ñëpp loolu lañ ñëpp dañu war a dem. si état jox leen 50 000 wala am na ñoo xam ne dañu gëm seen bopp te am na ñoo xam ne fond bu ñu am bu ñu ko dee as bu tuuti bu ñu yor buñ ci gëmee seen bopp ci di commencer loolu mën nañ génne seen bopp ils n'ont pas besoin d'aller ci état jàppale leen et cetera ma ñëwaat ci lu mu wax c'est-à-dire entreprise dëgg la pour nga am sa entreprise boobu da ngay lijjanti ay kayit reconnaissant yoo xamante ni et ñu reconnaître ko et cetera mais Fatou ñaata nit si fi Sénégal ñaata nit ñoo am seen entreprise am seen kayit yu légal ba pare ñu leen exonéré ñaata entreprise ñoo fi exonéré pourquoi ça. waaw c'est quoi le problème maanaam ñenn ñi exonéré ñeneen ñi exonéré wuñu. exonéré ñu leen waaw te Sénégal la ñu bokk même entreprise la ñu bokk ak même entreprise la pourquoi ñi exonéré yeneen entreprise du ñu leen exonéré c'est quoi le problème. d'accord léegi nag da ngay teg foofu noonu sa baaraam ñu souffler tuuti dem page publicitaire dellu si waat si plateau bi. Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeux de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commerciale@labeltv.com.
sunu kay toujours ñuy wéyandi di waxtaanee li nga xamante ne moom mooy l'impôt tey nag ñu jël li nga xamante ne moom mooy entrepreneur yi ak fayuma l'impôt bi ñu ci dalal donc Papis Demba Baldé bi nga xam ne gunge nañu woon démb ci wàllum salaire yi dellu si waat nag gunge ñu ci wàllum fayuma impôt wu entrepreneur yi dalal ki nga xamante ne moom mooy donc Malick moom tamit di entrepreneur jaar nag am jaar quand même voilà moom nee na li ko dérangé pour ñu campé waat toujours ci débat bi xam naa affaire financement ki ak yooyu dinaa la oowaat ñu waxtaan si en tant que entrepreneur ñu gën ci xuus mais ñu desandi ci li nga xamante ne moom mooy donc seen impôt yi ñu war a fay voilà donc toujours rek may laajte tey jii nii am na entreprise yoo xamante ne sauf que DJ yaa ngi ñuy dégg. maa ngi dégg oui. voilà donc comme ni ma wax rek affaire financement wu état yi dañ ciy dellu si waat une autre fois gën ko yaatal. boobu moom gën ci xuus est-ce que tu vois parce que gars yaa ngi koy jooy nee nañ procédure yi dafa gudd. mais voilà on va y revenir une autre fois ci beneen thème cas n'est-ce pas. voilà gën a yaatal mais tey ñu dégg na aussi ñi nga xamante ne dañoo nekk entreprise yi maanaam ñu ne loo jënd. yow sa facture yooyu noonu da nga ko war a denc parce que à la fin de l'année maanaam TVA bi ngay fay ci sa impôt bi dañ ko si déduire est-ce que ça c'est quelque chose qui est vrai ou bien comment ça se passe xam nga loolu laa lay wax loolu moom ko si comptabilité bi c'est-à-dire que kii bu ne dafa war a am comptabilité moom parce que nee naa la entreprise suy fay l'impôt ci sa bénéfice la ñuy basé wu pour nga fay ko maanaam bénéfice yi ni ñu koy xamee nag il faut que nga am sa comptabilité bu leer boo xam ne ñuy vérifier bu ñëwee dinañuy vérifier xam carrément yow ñaata lañ la war a imposer ci sa bénéfice bi donc loolu moo tax dañ ci facture yi dafa am solo am comptabilité dañ ci facture bi doyul da ngay retracer bind ci comptabilité ne fayoon jëndoon naa bic bi am na ñoo xam ne am na ñoo xam ne dañ koo jàng spécialement pour ça la plupart nga boo amee comptable nga recruter ko nga fay ko mu gérer la sa comptabilité donc à la fin de l'année mbaa yaa ngi denc say facture ak yooyu boo jëndee waaw facture yi may jot a jox maa ngi koy denc mais yow kay loo jënd da ngaa war a laaj facture du noonu alors mais actuellement lu ñu jënd dañuy laaj sa facture mais tamit luñ ñu fay dañ koy bind dañuy liggéey sur ticket su ngoon jotee dañuy calculer luñ ci war a génne ñu génne ko lu ci des mu des su weer bi deewee dañuy fay li ñuy fay tamit dañ koy bind d'accord parce que la cay des bu ñu demee bay fay impôt ci loolu la ñuy fay impôt ci sa bénéfice bi waaw comme nu mu ko waxee nii man noonu la ma ko sama cousin bi waxee donc je pense que compliqué wul quoi et je pense que moom lu mu def quand même c'est un devoir de tous citoyen nekk ci benn affaire dem ba ci biir laajte ne man mii kat ci lii laay yëngatu naka laa war a def ci ba sama entreprise bi officielle biñ ko mën a wax loolu nga déclarer ko ñu mën laa wax tamit fii ngay jaar li ngay fay ci ay impôt donc xam naa yow moom bokk nga ci ñi gëm ne impôt képp kuy citoyen da nga ko war a fay man dama gëm ne impôt moom képp ku nekk Sénégal citoyen Sénégal da nga ko war a fay wala foo mënti jugee ñëw fii ak koo mën a doon donc man dama bëgg affaire yi ñëpp yem ci ñëpp di ko fay comme ça ñu mën a tabax réew mi mu gën a màgg te tamit ñu mën a xool ñi nga xamante ne bii mënuñu dimbali seen bopp ñu jéem a xool naka lañ leen di dimbalee xam nga man loolu laa gis moo tax man affaire impôt daf ma intéressé te dama ko gëm te tamit saay bu ma toogee nit ndaw état jógee fee ñëw na ma da ngay fay temps du ma si xuloo mun ma si xeex ak moom mais li may bañ rek mooy nga bett ma ne ma danga may jox temps te yoruma ko mais man soo ma ne danga may jox temps jox ma délai mën naa ko dem uti jox la ko parce que su ma xamee ne dama la ko war a jox xam nga parce que joxuma la ko yow mais Sénégal laa ko jox te lu may wax rek ñun dañu opté amuñu fudul fii ñu opté fii nii xam nga mënoon nañu xool nu ñu def lijjanti benn weccat jël gaal gi wala ñu lijjanti benn weccat xool nu ñuy def ba génn am fu ñu dem toog fa xam nga am fa suñu teraanga mais defuñu loolu dañuy toog fii ci dëkk bi gëm ne dëkk bi bu ñu fi toogee rey suñu bopp xam nga mën nañ fi nekk te mën nañ defar dëkk bi donc defar dëkk bi nag bu fekkee ne dafa nekk sa objectif foog nga jéem a xool fu yoon bi féetee toujours nga fay nekk pour que ñeneen ñi tamit mën a gëm ne affaire bi mën na nekk waaw
donc man dama gëm ne impôt moom ñëpp dañ ko war a fay. mais li nga xamante si ne bii moom d'accord ma ko moom mooy que ñu xool ñi nga xam ne amuñu sax. ñu leen di fayee ko impôt ñi nga xam ne ñu ngi fi yor lu dul jeex. du ñu fay impôt. li ko commencé ci kaw. impôt ci kaw la war a doore. waruñu bàyyi kenn. que ça soit ministre que ça soit député que ça soit koo mën ci doon ci Sénégal. da nga war a fay impôt. mais waruñu ñëw imposer ko ñii bàyyi ñee. Sénégal loolu moo ko yàq. dañuy ñëw fekk ñi nga xam ne amuñu dara. ñu leen di forcer benn affaire. amuñu sax lu ñu lekk dañuy jom lañ am rek. ki nga xam ne yor na ay milliards ñu ne non kii de. waaw mooy diw ñu bàyyi ko fi ñëpp a war a fay man loolu laa gëm. waaw d'accord naa moom ci bu baax a baax. xam nga démb wax naa ko. xam nga ñun suñ société bi dafa ban kuy dénoncer. démb wax naa soo ku fayul impôt mun nga ko dénoncer fekkee xam nga ni carrément ko moom. mun na fay ñun suñ société bi da koy bañ moo tax duma ci mën a xuus bu baax. mais li ma bëggoon ñëwaat mooy si affaire ñii di ñëw nekk da koy day fay impôt force. xam nga loolu. bi may bind sama mémoire waxoon naa ko te l'impôt dafa nekk loo xam ne c'est vrai obligatoire la mais caractère forçant bi bu fekkente ne dañ lay forcer day fekk avertir nañu mais gis nga entreprise yu mag yi mais fii foofu ndaw état yi maanaam ñoo xam ne dañ leen former ay contrôleurs des impôts ñoo fay ñëw bu fekkee ne entreprise bi ñëwoo def say déclaration normalement chaque année le 30 avril dañuy déposer seen déclaration bu fekkee ne déposé woo dañ lay envoyé taxation d'office yow de am nga weer pour tontu si xam nga ci li weer boobu noonu mën nga lijjanti waaw nga indi loolu c'est moo taxoon ma ne gis nga agent mairie yi il faut davantage ñu jéem leen former ci wàllum fiscalité ñu xam leen fiscalité bi nu muy doxee et tout ça mais la plupart ñu bëri maîtriser wuñu assiette fiscale bi ñu bëri maîtriser wuñu ko parfois sax parfois ndaw mairie ñëw nga xool papier bi nga fa fayoon daaw waxtu wi nga ko fay waxtu wi jotagul nii man mën naa dem ñibbi ndaw mairie ñëw ne ma patente 2023 laay jël te patente 2022 bi ñu ko jëlee weer bi ñu ko jëloon maa ngi ko yore man su ma xoolaatee damay xam ne weer boobu jotagul te bu ñuy ñëw du téléphone lañ lay woo du këyit lañ lay yónnee du dara yow da ngay yeewu rek ñëw ñoom ñu ne jomb sa kanam ne la 30 000 lañ lay laaj waaye yow su fekkee yow yoroo 10 000 boo bàyyi sa kër nit ki di la laaj 30 000 ne la boo ko fayul ma tëj sa place journée boobu fan ngay jëlee 10 000 boo jox sa waa kër gi da ngay ñëw nga bind kayit ne nit ki da nga war a fay da nga war a fay 30 000 donc am nga pour fay ko ba le 20 comme ni ñu lay joxee facture Senelec bu weer bi di waaja dee ñu ñëw jox la facture ne la 150 000 yi am nga pour fay ko le 6 nga ko war a fay xam fi may waxee yow saa yoo yeewoo di nga ne man ne waa Senelec yi war naa leen fay fanweeri junni fan laa koy jëlee Fatou boole ko ci sa programme di jëlu oui c'est très important lu muy wax ni Fatou xam nga facture booy fay facture dañu lay jox sa facture ñu xam ñu mentionné fa jour nangam bi ngay fay dernier délai bi mais kii lu muy wax ni c'est très important dañuy ñëw rek un bon jour taxaw sa entreprise ñu xool ñu calculer après ñu dem constater ñoom dañuy dem constater ba pare parce que non j'ai des témoins ba muus na ñëw benn boutique ñu taxaw ñetti ñoo fa ñëw ñett nit ñoo ñëw après keneen ki dafa ñëw taxaw ci boutique bi xool ba si yàgg rek après ñu dem ñoom ñett ñu dem concerté waxtaan ba ci ay 30 secondes 40 secondes ñu ñëwaat mu ne saa waay 50 000 ngay fay nii non sérieux nii ñu ne ko 50 000 ngay fay ñu ne ko dañuy demaat nag bu ñu dépassé nag fekk pare ko moom ba dañuy jël sa caabi yóbbu ko c'est-à-dire yu bëri problème yu bëri entrepreneur yu bëri ñu ngi si problème boobu noonu dañu war a maanaam dañu war a visionner gars yi maanaam jox leen délai boo xam ne ñu xam ne jour nangam dañu fay ñëw bu ñu fa ñëwee nag nga fay di maanaam ak ay prix fixe mais doo ñëw rek nga xool entrepreneur nga xool fu mu yëngatu nga xool rek nga imaginer prix bi nga ne ko nii ngay fay alors que est-ce que liggéey na boobu sax parce que fu réew mi toll ñëpp xam nañ ko loolu mooy problème bi foofu dañu war a jël ay mesures dañu war a jël ay mesures yu baax moo tax man fi mu nekk nii li ma daloon ci at male maa ngi def la tuuba bu ma dal dama neexuma deret xam li ma lay wax dama fay bañ a jàppante kenn bul jàppante xam nga tey wax ju neex sarax la te nit bu fekkee ne da nga ko jiitee rek da nga war a nekk exemple xam nga tey yow fi nga dëkk maire bi moo la fa jiite maire bi war a nekk exemple vers yow mais du ñu nekk exemple de ay nit ñu xamadi la ñuy yónni
nit yi nga xamante ne bi du ñu négocier du ñu xalaat dafa mel ni ñoom seen bopp la ñuy liggéey dañuy ñëw rek di la jaay doole di la wan ne la man maay diw danga ma li ma lay laaj danga ma koy jox far force mooy li ma la wax léegi waaye kii lu mu wax léegi loolu sax yëfu nit la tey nga envoyé ma ne ma war nga maa fay 150 000 ne ma am nga may naa la weer pour nga xool noo may fayee xam fi may waxee loolu mën naa ko comprendre mais bokk la ki nga xam ne daa xëy rek jommet sa kanam na la danga may jox 50 000 ndaxte tey mën nga ma fekk sama entreprise ma yor entreprise u ay millions te yoruma 50 000 mais non je pense que grosse entreprise yi ñoom du patente la ñuy fay comme ni mu wax beneen façon IS la ñuy fay kii la boobu je pense que xam nga ni par année xam nga affaire yi mooy li ma la wax léegi xam nga tey soo jugee si tey koo xam ne dafa yoroon mbuus di ambulant wala mu yoroon ay ceinture di ko lonku affaire yi day yéeg période bu nekk rek ñaan nga yàlla sa mbir yéeg ba egg ci benn niveau bi donc yaa ngi woon si table te yaa ngi si magasin xam nga magasin bi am na nu mu demee mais yaa ngi woon si magasin bu ndaw sax nga dem ba si yàgg nga jël magasin bu rëy xam nga kon tey war nga ne man damay dépasser mairie bi mais damay dem jëflante ji ak état bi direct xam fi may waxee damay dem impôt ñu wax ma naka la jox ma sama formule comme nu mu ko waxee chaque xaw ma ñaata avril 30 avril ma déposé samay affaire jox leen samay chiffre d'affaires li ma gagné jox leen lépp ñu ne ma temps ngay fay 100 000 la 50 000 la 500 000 la ça dépend d'accord su méngoowee ak yoon parce que tamit ñi nga xamante ne bii ñi ngi fii ñun man ko mel na man am naa ko nga xamante ne lu ma yoon jox kayit gu ma nit mënti jox moom laa koy jox lu ma wax ne ma lii la yoon wax lu yoon wax laay def comprendre nga comprendre nga bu baax noonu la dem donc bu ñu demee ci loolu noonu boo ñëwee nga jox ko mu ne la lii nga war a fay da ngay dem nga fay ko su boobaa kenn du ñëw sa buntu place naan la dama jox ma 50 000 ak 30 000 40 000 voilà donc monsieur Baldé ñu gis na nag dans les pays développés en général ñoom impôt ils ne badinent pas avec en général boo fayul impôt moom ay sanctions yu garaaw da leen la fa fekk c'est surtout bu dee da nga jël kaw Chine bi ñoom c'est l'extrême xam nga genre yooyu noonu aux États-Unis tu l'as dit hier est-ce que tu vois dans d'autres pays aussi mais da ngay gis ni tamit dañuy am seen ay services ñoom tamit après avoir accompli leur devoir de payer les impôts dañuy réclamer seen i droits mais fii nii Sénégal naka nga xalaat ne tey jii nii par exemple ak exemple yu fi jot a jaar yëpp naka la ñu mën a def ba nga xam ne sénégalais bi bu yeewoo xam na ni man à telle date war naa fay impôt muy doon loo xamante ne dafay ancré ci moom parce que gis nañ fay exemple yu ñu fi jot a jaar d'accord donc Fatou loolu effectivement dafa nekk loo xam ne diggante contribuable la ak état bi surtout état bi moom toujours dafa nekk loo xam ne day yombalal nit ñi liggéey bi rek contribuable bi moo war a am civisme fiscal boobu noonu boo xam ne duñ ko forcer muy fay l'impôt bu ñuy waxtaan tey ci wàllum fiscalité boo xam ne ci affaire entreprise yi da ngay gis ay entreprise yu mag am en fait di xaar ñu leen di forcer pour ñu fay l'impôt loolu nekkul lu jaadu xam nañu état di mus a décourager entrepreneuriat mais bu fekkee ne da ngaa yor sa entreprise bañ a fay l'impôt loolu day metti loo xam day nekk loo xam ne baaxul au fait parce que entreprise bi nga yor da nga am say bénéfice yow ñi ngay liggéeyal ñoonu yaa ngi leen di fay seen salaire boo leen fayee ba pare da ngay dese am bénéfice boobu noonu lañ la laaj nga contribuer parce que ñi ngay léeg-léeg nga fay leen jeexal de waaw mais loolu nekkul entreprise xëy na entreprise yu ndaw yi mais entreprise yu mag yi lay waxal parce que am na exemple yu fiy jaar am na fii benn entreprise ngeen ba am benn entreprise de presse boo xam ne amoon na fi problème mais moom dañ ko forcé dañoo bloqué comptam et tout alors que demeewul noonu parce que Sénégal dafa bëri sentiment quoi sentimental en quelque sorte ils sont trop sentimentalistes sénégalais yi dañoo gaaw a yërëm nit fekk xamuñu lu xew te à chaque fois ñoom duñ dem xool information à chaque fois nit ki buy victimiser wu la ñuy xool di ko jàppale entreprise bi nu mu demee parce que comme ni ma ko waxee chaque année dañoo war a indi seen déclaration boo indi sa déclaration déjà état bi considéré na ko légal nga boo laajoon quitus fiscal saa ñu jox la parce que ñoom dañuy foog ne yow légal nga déjà mais bu fekkee ne indi nga sa déclaration comme ni mu leen ko waxee rek état bi da lay yónnee benn bataaxal mu ne la
damaa bëgg sama ndaw ñi ñëw def vérification sur place parce que pièces yi nga yónnee jot nañ ko mais il faut que ñu dem ci sa entreprise pour def vérification sur place bu ñu la envoyé kii boobu noonu da ngaa war a tontu ñu ñëw bu fekkee ne toog nga ay benn période boo xam ne n'est-ce pas defoo réponse donc état bi day obligé mu yónnee fa ay ndaw loolu moo tax ngeen gisoon ay ndaw impôt ànd ak ay gendarmerie ci entreprise boobu de presse boobu noonu bu mu ñëwee nit ñi di wax c'est parce que tout simplement entreprise bi yónneewul woon réponse bi donc te dafa puisque dafa war a fay impôt daal ñu daal di yónnee ndaw ñi pour mu fay taxation bi taxation d'office bi donc loolu moo indi woon coow li da fekk jaru ko parce que administration fiscale dafa am ay principes yoo xam ne ñun ñëpp ñoo ko war a xam te lépp nekkul loo xam ne xam-xam la dafa nekk ci benn téere bu ñëwee code général des impôts ku nekk si ñun mun na ko yor si sa téléphone di xam yow ci lii nga yëngu nga xool nga laaj benn kii bu xam rek am na ay termes techniques mais mu expliquer la lii ak lii la comme ni Malick def dem woowi cousin am pour mu expliquer ko lu mu war a def voilà très bien noonu la demee xam nga entreprise yi la plupart moom daanaka su ma ko déggee ñu bëri la plupart ñoom boutique la ñuy yor te boutique nag boo yoree boutique yow TVA ngay fay te boo xoolee TVA bi du yow yaa koy supporter maanaam consommateur final bi ngay moo koy supporter yow miy jënd mburu ci mburu boobu noonu am nga TVA boo xam ne yow yaa koy fay maanaam boutique bi lu muy def mooy collecter maanaam moom du moom mooy fay directement mais ñi consommateur yi ñooy loolu moo tax ñu woowee kii boobu noonu impôt boobu noonu impôt de la consommation taxe de la consommation finale de la consommation parce que ku consommer moom moo koy fay moom moo koy fay donc nekkul loo xam ne compliqué na parce que imagine boobu noonu xam nga mun nga aussi jaay fekk maanaam li nga collecté maanaam li nga supporté moo ëpp foofu yooyu ñëpp boo demee ci administration nga teg say document ñu xool bu fekkee ne yow da ngaa daanu ñoom mun nañ la ci jàppale donc lépp li ma la wax rek ci kii bi la maanaam si contribuable la maanaam si contribuable la dañoo war a dem daal jarul daw non jarul daw ñoom ñu ngi fii pour n'est-ce pas jàppale nit ñi ñu ngi fii pour jàppale nit ñi donc lépp loo xam ne da nga am loo xam ne da laa jaaxal demal am na yoo xam ne vraiment gañewuñu lu bëri mais dañuy joxe impôt et surtout que nag jàppaleen tamit c'est un message di exonérer ñi nga xamante ne tamit dafa ñooy activités yoo xamante ne dañuy exporter mais ñoo ngi fii doog a démarrer yor seen entreprise ngeen exonérer leen waaw xam nga wax naa la ko ma ne leen état bi du la teg loo xam ne mënoo ko sooy fay l'impôt day fekk loo xam ne maanaam mën nga ko supporter bu fekkee ne mënoo ko supporter duñ la fay la loo xam ne mënoo ko supporter des fois est-ce que duñu yaakaar ne mën nga ko rek fekk mënoo ko du yaakaar comme li ma wax yow fekkee def nga paa bi nga dem ñu xam carrément yow man moom lu mu wax noonu moom ànd naa si quoi état bi du la teg loo mënul xam nga tey soo yoree sa table ngay jaay gars yi waa mairie bu ñu ñëwee waa mairie amuñu affaire ak borom table yi donc boo yoree sa magasin si marché bi boo ñëwee moom dañuy tëj laal la 30 000 xanaa ku yor sa table di jaay magasin di jaay at di nga war a mën a fay 30 000. day fekk ngay jaay yow tamit nag ay góor boo jarlewul nag. non dañ ko war a mën a fay. mais defin ba. ñoom ni ñu koy defee man ca defin ba laa àndul mais du 30 000 yi. d'accord xam nga boo ma avertir man ne ma danga may laaj 30 000. si ñaar fukki fan. waaw xanaa man bu dee man maa ngi xëy nag. war naa koo mën a fay. nee nañ dëkk bi daa metti ne kenn jëndatul. dëkk bi metti na xam nga dëkk bi metti bi moom. dëkk bi dafa mos a metti. fii mosul neex. te fépp la. nañuy bàyyi rek dëkk bi dafa metti fépp a metti si àdduna bi. balaa nga koy xam nga génn. fi nga yaakaar ne moo gën a neex sax moo gën a metti. man lu may wax rek. yow yaay neex mais foo dem dafa metti. dafa metti mais yow daal yaa koy neexal. yow yaay neexal sa àdduna. d'accord mais dafa mel ni nag ñii nii. ñi ma leen di bëgg a woon fii nii ñoom neexal nañu seen àdduna. Bill dama bëgg nga tegal ma donc la vidéo des charrettes on va voir ñoom seen àdduna moom neex na moom ñoom xaw ma kenn. mais yaa koy neexal rek mais fépp a metti de. voilà su fekkante ne jàpp nañu la. You
ñooy rende seen biir sax. waaw yow man ñoo ñu xeeñee. ñoom donc Balla yaa ngi réere ñoom dañ doon takk jabar dañoo kontaan kii doon takk jabar naa seen mbokk moo doon dawalkatu charrette la biñ jógee ci jumaa ja ñëw nag lañ commencé ñoom waaw jël seen ay charrette nee nañ dañuy parade waaw dañ doon def ay kenn mosul gis la ñu mel. ñoom neexal nañu seen àddina nag non neexal nañ ko. waaw d'accord comme quoi di jëlu oui Fatou. waaw ñii neexal nañ seen àddina di jëlu yéen kay mosuma ko gis lii. yéeme na yéeme na lool. ma ne yéeme na neexal nañ ko ba mu neex. ah waaw borom scooter yi bu ñu xewlee dañuy génne. borom oto yi génne ñoom tamit borom charrette yi ci xew mi lañ bokk n'est-ce pas. waaw mooy lu ma wax léegi rek. jàpp nañ si xew mi. jàpp nañ si xew mi d'accord léegi nag ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy en tout cas cappaandawu émission bi une heure de temps lañ am Akon comme ni ma la waxoon 10h ba 11h. donc ngeen mën ñu suivre tous les jours ci canal 27 bu TNT 37 bu TV d'Orange Facebook live ak li nga xamante ne mooy rediffusion yi aussi à 22h ak ci réseaux sociaux yi léegi nag di jëlu ma bàyyi la nga tàggoo. waaw merci Fatou. di remercier téléspectateurs yi ngi seetaan rek. di leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci ñoom rek. jox leen dig daje rek ba suba incha allah même chaîne sunu label TV waaw merci Fatou. di jëlu tay la pela la ayca Akon. waaw maa ngi la naan Akon dama ko tàmm ne excuse Malick Sall bi voilà Akon bi moom kenn mënu ci lenn. waaw gis nga. di am mbégte trop répondre ci invitation bi. donc di la wax ne kontaan naa di jaajëfal ñi ñuy seetaan ñëpp di leen lancer benn message ñu bàyyi daal toog bi rek naan dëkk bi dafa metti dama sonn dama lii dama laa nañ leen ñu jóg képp kuy ndaw jugal da nga xam ne affaire bi bu ci xaar kenn yaa ngi dégg lépp lu lay perte loo sa temps rek nekk fa ñu ko nekk ci sa bopp je pense que boo nekkee ci sa bopp rek balaa yàgg di nga bàyyi jàmbatu bi ngay jàmbatu suñu borom dina la fekk si te di nga jëriñ sa bopp jëriñ ñi la jege jëriñ sa réew waaw loolu laay tàggatoo li wax ne daal kontaan naa trop waaw teewoon fii monsieur Baldé waaw Fatou di remercier bu baax Malick wax dëgg yàlla jaar-jaaram yi exemple la modèle la ñu bëri dañoo war a roy ci te day fay lempo waaw day fay lempo macha allah di ko encouragé bu baax moo xam ne nii en tout cas dina kontaan si boppam parce que état bi du ko teg benn coono di soobee la dina mën a liggéeyam bu baax dina mën a continuer liggéeyam bu baax di la remercier aussi parce que man dama li may wax souvent c'est que du problème xam suñuy l'impôt c'est que problème bi mooy naka la ñuy def pour sensibiliser contribuables yi sensibiliser citoyens yi lu tax ñu war a fay impôt lu tax ñuy fay impôt xaalis boobu fan la jëm parce que dafa nekk xaalis la donc loolu yëpp lu koy indi mooy gis nga état bi du jël benn mesure boo xam ne day laal entreprise yi te associé wul ñii les entrepreneurs comprendre donc mairie yi tamit loolu la ñu war a def lépp lu ñuy jël ndogal bu ñuy jël si mairie bi pour juuti wala comme ni nga ko waxee sel bi dañoo pour juuti bi surtout dañoo war a woo n'est-ce pas ñii liggéey ci kii bi ci bërëb bi pour sensibiliser leen ñu ne ku yor lii ak nii lay demee cas yi nii lay demee ñu xamal leen xam nga loolu du indi problème vraiment donc mais kii aussi état bi aussi def ay jéego pour de davantage inciter maires yi ñu former seen ndaw ñi pour problème bañ a am voilà donc di remercier téléspectateurs yi ne soit surtout suñu waa promotion master de droit fiscal boo xam ne tijji nañ 7e promo bi vraiment nekk master bu baax boo xam ne DGID la ak fac droit ñoo ko signé pour parce que tout simplement pour gën a jàngal nit ñi lan mooy impôt et tout ça ñu war a xam impôt bi et tout donc di nuyu vraiment sama camarade de classe yi bu baax a baax donc di nuyu sama benn jeune ki nekk Dubaï Saga Mballo di nuyu sama waa dëkk Kolda sama maire Mame Boye Diao ak la population de Kolda ak sama commune d'origine Ouagadougou donc di remercier ñëpp d'accord di remercier donc Malick Sall entrepreneur ak monsieur Papis Demba Baldé di fiscaliste di jëlu bi ñu àndaloon ci émission sunu kaay di waxtaane toujours l'impôt ci wàllum entrepreneuriat donc suba ñu nar a wéy tamit ci
li nga xamante ne toujours mooy l'impôt semaine bi incha allah ñu nag yéen ci fayum l'impôt te ku fayul impôt moom monsieur Balde day ñëw dal sa kaw kon nag ci kaw loolu ma leen di jaajëfal bu baax a baax di leen di jox dig daje incha allah demain à la même heure.